la woon sa dama gëmo guddi sa ye góor bay am fi te dab te doom kan moo nekk ci seen rapport waaw dañuy sàkke toog ñoom ci pet di def rapport yéema toll leen ci saaga feroxal seen wéyjur léegi suñu diine cosaan ngeen bëgg a topp bokkatoo leen ci gaalu nit ñi yéenay mbaam xo jinne axiru zaman yaa ngi bàkkoo bañ du pour kenn si ñun pour génération bi di ñëw la booy xeex bu métti bi tey la ñi laaj ñëpp dañoo woyof dam koy wax au effort forever am kin homophobe ñoo ko wax noo ko ba non homo non lesbienne non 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 góor ña ca góor ña jigéen ñi ca jigéen ña gis nañ ñi góor jigéen nga sim nañ ñi ngay liggéeyal te système bi moo ngi seen kaw ñoo fi gën a yées te góor jigéen du dugg jeer wala bokk si dugg génn naat suñ justice bi du xeex nel mag yi foog États-Unis na teew te wax si lu leer nañ luwaay am ci réew mi na ko indi ñu ànd bokk xeex luwaay yi am ci réew mi du fi jeex boo koy cité amnistie droit de l'homme laïcité ñàkk jom ba mel ni tasek ñu mel ne waaja moo te tex bu dul kaba nanga ko juug pareel raak sànni xeer si diki kaba da fiy jug pareel xeex bras de fer seen suuf la ñuy coupé dee nitu dëgg du nangu plaidé na dem duñ ko nangu dëppul ak suñu diine yow ki ñu dégg yoon moom gëmul ñun ñu ko gisee laïcité démocratie mais d'abord la dignité ñun jaral nañu dee yow du ngeen ko légaliser